5M TV Sénégal. Serigne Ahmadou Rafahi Mbacké dañuy laaj ci jamono ji ñu nekk nii ndax dañoo seetlu ne jamono ji ñu nekk ñu ëpp ci nit ñi ragalul yàlla da ngay gis koo xam ne baayam dafay bàyyi ko wala sax yaayam bàyyi ko fi bàyyi fi alal kenn ci mbokk yi ko jege jël alal jooju du ko lekk te moom yëgul tinul. Serigne Ahmadou Rafahi Mbacké looy dénk ñi nga xam ne dañuy lekk alali jirim. alali jirim ku ko lekk wala nga seetaan ñu di ko lekk bu ëllëgee bu saqatee da ngay gis xale sawara yi di génn mooy lam doon lekk sawara la doon lekk. kon suñu ko tënkee mooy jafe-jafe yi dal nit ñi ñun ñëpp xamuñu lu mu xamuñu lu ñu koy teggil dañuy ñaan mu të lu ne ñu daj ko muy gën di metti nañu ko seeti foofu ba xam ma ngay doxam ret ndax bari na ñoo xam ne xamuñ ca la seen baay amoon dara xamuñu ko ca fu mu mujj moo aw lépp lañ jamale te dañ leen ko xañ am ñu ciy jël ay bor yoo xam ne duñ mas a fay mukk am ci sax kër yoo xam ne dañ leen kër gii moom nañ ko fi bàyyi moom ku mag moom loolu bokk yi diine xamu ko. 5M TV Sénégal.